mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay rek di leen ko defal comme niñ leen ko doon defalee waaye tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy géej ñu seet si ki nga xam ne mooy Fils de Katy waaye balaa boobu rek ñu wax ñi nga xam ne ñoo fas yéene nekk muy la puissance ak Wassare ak Ndereb Info muy Mame Diarra ma fas yéene ànd ak ñoom jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Fils de Katy fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom la jub si mu am na xale bu ës kan moo woote Makan Mbengue moo woote muy le Donkin Fils mu woote ca arène nationale la carte ci diggante Prince ak ki nga xam ne mooy Modou Anta waaye ñu di fa xaar li nga xam ne mooy combat kalaaf yi fa am waaye dinañ jël mbër mi pendant avant et après le combat ñoo ngi nii li nga xam ne avant le combat le jour ji dinañ ñëwaat ak ki nga xam ne mooy Fils de Katy après le combat ndax dañuy ñëwaat dékkaat ki nga xam ne mooy Fils de Katy micro dañ ko bàyyi mu ñëw Fils de Katy nuyu naa la. waaw maa lay fay xam nga di nuyu ñëpp ku fi teew maa lay nuyu ñëpp Baye Fall ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax a baax xam nga di ziar sama waa dëkk muy waa Bawol maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax xam nga di ziar tamit ñi nga xam ne mooy sama dëkk waay muy waa Médina gis naa seen taxawaay maa leen di ziar bu baax di leen gën a woo si combat bi di leen wax ñëw jàpp si bu baax a baax a baax Médina gi yëpp bàyyiwuma kenn Fass Gueule Tapée Colobane Grand Dakar town bi yëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si bés bi waaw di nuyu tamit ñi nga xamante ni mooy sama waa écrit maa leen nuyu bu baax a baax a baax ku si mel ni Balla Lour xam nga ñoom Diakhoum Baye Balla xam nga ak booy yi si jàpp si contact yi bu baax a baax a baax ku si mel ni Déthié Faye maa ngay sant bu baax a baax a baax Sele Mbele xam nga di sant tamit ñagas Badou gi ku ma limut maay jégalu ñëpp daal suñu ay ñëpp ñu taxaw si contact yi bu baax maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. mais tey taxawaayu fii taaru na de. waaw lii yëpp gis nga barki Serigne Touba lépp Baye Fall la man ñii defaluma leen dara barki Serigne Bamba mais dañoo bëggal seen bopp te yàlla rek tax te incha allah ñoom li tax ñu bëgg ma yàlla suñ borom matali yéene waaw. mais nga jëm ci bés xam nga bés bi ngay bëri. ah bés bi xam naa ko bés la rek comme bés yi fi jaar mais yaakaar naa ne bés bi nii incha allah su neexee yàlla si kattanu yàlla ñun si lañ war a wane suñ bopp si làmb parce que ba léegi dañuy bëri mais wane guñ suñ bopp te bés bi nii incha allah dama si wane sama bopp. maa ngi ree sax bés bi nga jëm est ce que xam nga ko ak ki ngay dajale est ce que xam nga ko. non loo kari moom du mat si loo kari moom benn jooy la moom du ko maraan day yeew rek dégg boom dëgërula musiba naaru laay laa indi lépp a ngi si musiba kay lépp si ne musiba naaru laay laa indi barki Sëriñ Bamba Mbàkke danaa la géejawaay ba géejawaay nag nit mënoo fa daan te suñu woon njëm ñu tak séer barki alxuraanu karim sama mate sama ñëpp moo fa daan barki Sëriñ Bamba lu leer laa lay wax góoroo góor maa si mën école de lutte Balla Gaye lay waree dëgg wax góoroo góor maa si mën waaw loolu yàlla loolu la dogal góoroo góor maa si mën mais loo Karim muy génn ci làmb ànd ak ay Lamine Golo ànd ak ay Aziz ànd ak ñëpp nga ne li yàlla ni na ko ñëpp ngem waa géejawaay gën nañ ko ngem mais dama ne la làmb ji xalaat ñaaka la prix dip ku bañ sa mbuusu ndox doo ko naan lu leer laa lay wax prix maa ngi si kawam waaw moom la ñëw rek taxaw li neex yëpp incha allah maa koy def si kàttanu yàlla yàlla nañu yàlla defal jàmm ba yegg si bu baax jàkkaarloo ngeen yéen ñaar ngeen wax baat ak tontu mu ci ay kàddoom mu ne la gaynde mer la fanaanoo bor bu mu ameel waa géejawaay la te ci yow la ko fas yéene moom nee na moom ay waxam nee na ñuy waale baaxa ko daan ñu rey la waaw nee na ñuy waale baaxa moom na ko gars yi jëlal pergal indi la ko dafa la dañ koy suuli barki Sëriñ Bamba nee na du comprendre moom du comprendre moom lay dégg combat bi dafa jàpp ne moom mooy premier combat waaw moom foofu la toll xam nga moom day nekk si ay premier combat man daa am lu mu war a jëli ji waaw man daa am lu mu war a jëli ji te incha allah bu bii rotul dama koy jëli maanaam tegu ma sama bët sax si Lô Karim mais fukk bi ngay demee fukk bi dafa mel da nga am benn confiance booy dégager parce que maanaam man la nekk sama ginnaaw war na nekk si ginnaaw nit muy tiit waaw kon yaa ko ginnaaw fuuf barki Sëriñ Bamba soo ma fiyaa tarta bi ñoo na pare lépp gars yi ñu mbëppoo lépp ñëw bu forcé da ngay xaar nga def ñaar ñoo ko si gën a bon waa géej waaye diréem
ñi ko yaakaar daa bëri ñu génn dernière sortie mu bëre grand combat ñu ñëw pour mu relancer waat nga dégg ko mu ne la Fils de Katy damaa bëgg a relancer waat te su may relancer waat ci yow laay relancer waat. non du fii de fii maanaam ñun dañoo soxla xam nga wax maanaam ñun tey jii nii ñun dañoo soxla ñun amatuñu lenn lu làmb suñu rëccee suñu lépp yàqu kon maanaam ñun dañ ci focus pour loolu noonu dañ koy jëli ji barki alxuraanu ko rek maanaam fëgg ak confiance nangu woo maa dégg confiance bi nekk maanaam booy maanaam non du cadre loolu la maanaam man xale laa te damay liggéey. moom it xale la di. Serigne Bamba xale la moom it xale la. bilaay moom mag fuuf maanaam dama ko mën a tarbiyew barki alxuraan maa ko daal di fuuf fuñ jàppante barki Serigne Bamba Mbacke yokku ji. nangu nee na moo la dàq. bilaay walaay dalaay maa ko dàq bëri maa ko doole barki Serigne Bamba nag laa wax maa ko dàq bëri maa ko. mais Fils de Katy xoolal loo Karim ni mu toll loolu man nee naa loo Karim man lijjantiwu ma moom nu mu toll lijjantiwu ma moom nu mu mel xam nga la laa koy wax na ñëw taxaw dëggal boppam. moo la gën a volume moo la gën a ñëw. waaw si wàllu mais maa dàq bëre maa ëpp fit li day wax maanaam lamb ji ku dàq bëre ku ëpp fit ku ëpp sañ-sañ yàlla la yàlla may ndam barki Serigne Bamba Mbacke lépp maa ko ëpp billaahi maanaam man teg ma soo bët ci loo Karim. nee na fii de seen fii ngeen entraîné daa am ku fi soxla. déggoo lu ma la ñoom fii sa bala daa tax ngeen indiwaale. Caatu Daara Fall tak ngeen indiwaale Sa Thiès tak ngeen indiwaale Gackou 2 tak ngeen indiwaale barki Serigne Bamba Mbacke ñu ñëpp ma daal lañ benn doon. maanaam ñii xëy na yow xam nga lu ma wax mais ñii ne xam nañ li may wax. maanaam góor maa si mën. su ci combat bi suñu waa ci combat yëpp waa Guédiawaye lañ koy bëreel ñu ngi ñuy dégg nag bëggatuñu benn mbër waa Guédiawaye ba si Balla Gaye waaw. ñu Guédiawaye toog te maanaam ñun li ñu war a doon Guédiawaye waa Guédiawaye waaw maanaam ñoom dañoo yore teg ay métit waaw dañoo yore teg ay métit maa ngi woo tamit balaa ngaa woote ñu ñëw ci li nga xam ne mooy combat bi di nga ñëw ci combat bi da ngay bëre fii combat bu mag di bëre ci bis bu mag tey ci bis boo xam ne ci lañ la war a ràññee balaa ngaa kii da ngay ñëw ci combat bi yow su ñu tegaloon yow ki nga xam ne mooy Lo Karim bi nga xeex ak moom. te ma wax la laay def Lo Karim damay xeex moom. seen sotti gis naa ko ne doo xeex. barki Serigne Bamba Mbacke laa la gën damay xeex moom. billaay walaay talaay. Lo Karim bu ma ko daan ba noo ko ma ko. ku la appal nga naan ko mu appal la ay minutes daa dox la daa nga ne da nga koy. yow sa jëmmi bopp yow laa wax yow xam nga ne maa mën yow. fuuf barki Serigne Bamba Mbacke xam nga ne maa mën. diwa moom boo xaaral ma dimanche rek naa mel. incha allah diwa moom. sëñ Fall yàlla baax na yàlla ma. léegi di nga jàkkaarloo yéen. lépp fu mu naan man de wala ma ñëw lépp laa indiwaale. barki Serigne Bamba dina xeex dina bëri incha allah dina xeex ba bëgg a dee dina indiwaale lépp te xam ne waaw musiba naaru laay bi lay dajal lépp fi nekk nag. lépp indiwaale Ami Collé Fils de Katy est-ce que xam nga ne Lo Karim dafa jóge ci défaite dafa jóge ci ay est-ce que dina nangu dimanche mu daal. kon moom laa la wax moom dina tegle ay défaite waaw. nee na lu koy daan amu fa xool na say entraînement xool ni ngay contact déggoo lu mu la wax wala mu toll ni ndigal wala mu toll ni kenn nee na yow ñi ngay entraîné seen bopp yi bu ko ci ni ñun mënuñu li ngay def ne moom ngay am ñun mënuñu nekk ay ngaaka mënuñu nekk dara si digg xol bi lañ dëkk billahi wallahi grand town si digg xol bi lañ dëkk Dakar waaw ba pare nekk ay bool pur et dur dugg si àll bi xam lépp barki Serigne Bamba Mbacke ñun ñaari dëkk ñuy wër maintenant dañuy topp bool bi ñuy topp mais ñëw ci barki contact Serigne nee Bamba na seen écurie amul ku toll ni Fils de Balla ñi ne seen écrit amul ku mel ni Caatu Daouda Fall amul ku mel ni Youssou Ndour nee na seen écurie amul loolu. loolu ay wax la rek barki Serigne Bamba loolu ay wax la rek wallahi la si dégg man su ma demee seen équipe teg ngeen barki alxuraan ko nit du ma si daan
nit maanaam géejawaay ñoom ñoo dul comprendre dañuy yeew rek dégg boom barke Serigne Bamba kam bin ne leeke mais tey di nga ko dama dégg léegi sa kan mu nga ne nañ cons combat mu appal la 3 minutes ci combat bi te nee na combat bi bu yàggee day ci yow lay gën a métti mais nag boo durée combat bi ci yow lay gën a métti loolu man moom duma koy wax man moom bëreewul yàgg waa ji ma bëreewul yàgg prix man si kawam loolu maanaam na ko def si bopp na xam ne man maa ngi si kawam arbitre bu déggee jëy ji da nga koy fekk barke alxuraan sax dégg nga su dogaloo maa ngi si kawam moom maanaam kii su nekkoon na gaaw suñu gën géew bi parce que lu ma mooy moom sa day sa waar bu arbitre nekkee ci yéen yow suñu arbitre sifflé tey Fils de Katy ne tekk ki nga xam ne mooy Lo Karim ne tekk di la déglu si kawam laa jëm si loolu mënul sax wax barke alxuraan damay ñëw bi laa walaay talaay damay ñëw waaw boo déggee ci ay kàddoom mu ne la maa la dàq bëri maa la dàq xeex te boole te nag maa la dàq daan mais yow loolu yéen a ko war a tontu ndax ma koy tontu ku ne la maa la man bàyyi ba dimanche 19 heures. waaw mais 19 heures dëgg la ma wax yow moom ñaata combat la am man 8 combat laa bëri 8 victoire mosuma bëri sax 5 minutes. 2 minutes barke alxuraan. combat bi moom di ko consommé. dëgg la ma lii mooy gën a yëm lii maanaam moom moo gën a yëm samay combat. yow kii bëgg soo xoolee maanaam bi ma bëri soo xoolee adversaire yi mu bëri Lo Karim dama si gën a yomb. kii bëgg ñoom teg baraada teg teg deuxième. man teguma loolu de sama yëtu guma laa yor fu mu dal baax na waaw lamb ji yëtu guma laa indaale fu mu dal baax na waaw sëñ Fallou rek. waaw mën na cee xaar boo ko maa dóor duural jox ma dóor teel xam na laa koy wax su fekkee koñam bu ko amee nante na ñëw ñu mayaar ku def 100 000 ma fay la 200 000 barke ngay wax Serigne Bamba ñu ñëw ñu de barki Serigne Bamba dañoo yónni yaakaar tuñu rek dañuy taxale nanga di tekki mais bi lay be yow mayaar ñu ne ñu war a dimbale dañu sonn ñu ñoo sonn dimbale ñu ñoo sonn tey nga ñëw la jox ko maa doon doo kor leen bu dee wala jox ma bëri mu ko bëggee di ko nee na ngeen xeex 5 minutes doo ko bëre 5 minutes arbitre may na leen 13 minutes war ngeen ko am 13 minutes mu xaar ngeen cons combat bi 5 minutes dóor ardo am ci loolu jàmbaar li koy defal jàmbaar dëgg mais Lo Karim jàmbaar barki Serigne nee na yow doo fi Lo Karim dawul dara premier combat man Lo Karim su mu déggee sur géew moo du yàgg loolu mënu fa am xam nga la wax maanaam bu doon yenn jàmbaar yi waaw mais Lo Karim loolu mënu fa yegg man maanaam fu ñu jàppante xam-xam génn ci lépp barki Serigne Touba xam-xam ngeen daan ko ci côté moom maanaam Lo Karim suñu xeexee ma dóor ko mu daanu suñ jàppante sama benn baaraam bu jàppee barki alxuraanu karim ma daanu maa ko mën fuuf bi benn sax barki Serigne Bamba fuuf waxuma la nii de fuuf te li ma lay wax ne barki leeru alxuraanu karim moo nekk si man mais Lo Karim mu dugg ci biir làmb ànd ak Fils de Balla ànd ak ñëpp yow nga ñëw nga naan Lo Karim barki Seydina Muhammad laa la gën loo comprendre billahi wallahi comprendre barki Serigne Bamba loolu inshallah bu neexee yàlla maanaam man nee naa la teguma sa bët si Lo maanaam ñun tey jii nii yow yoon bi mu bëgg a jël fii ñëw bëgg a jël ñoom mbay guy gi bëgg a jël ñii nga ne tegoo loolu ñun dañoo may balance wallahi taala bu dox maa ngi ni nañ dëkk fii loo jàll barki Serigne Bamba nee na boo xamoon fi nga dugg doo fi dugg waaw loolu moom moo xamul voilà moom moo xamul fu mu dugg rek waaw te jàpp na ne góor dëgg lay bëreel dof lay bëreel yàlla baax na daal incha allah la kat soreetul dañ wax rek dañu ko fi incha allah daan moom mënoo pare li des mooy confirmé waaw nee na yaakaar yow mu wax la benn ultimatum nee na la combat bi ku ci gën a sonn ku dàq bëre ku gën a ku ëpp mbooloo it yal na la yàlla may na kon baax na barki Serigne Bamba incha allah bu neexee yàlla waa ko ci coono ci combat bi dëggal mu la lépp maa ko lépp barki Serigne ba pare ñun dañ ko gën a sonn noo ko gënee sonn xam nga kee di daj lu métti di écrit ba gën maanaam sa lépp ñoo ko gën a sonn si lépp maanaam gars yi waaw loolu la demee
ñii ñoo nekk si laan bi dellu nii rek mais xaalis ñu nekk fii ñu ne ñu am jël am lépp mais ñu ne ñu woote Baye Fall di si woote kii lépp la am si ginnaawam lépp yàlla nag moo tëddagul ay bi te dina ñëw léegi kii ñoo toog yi nekk si ginnaaw wala gisoo ko yow wala gisoo toog yi nii yow ay tànn na naa kay naaru mbëri rek ñëpp a ngi fi yow rek dégg turam nga ne ku ëpp coono yaa ngi ëpp coono dëgg la maanaam dama ko gën a soxla barke alxuraan maanaam moom li ñuy jëlee ñu ñaar man maa ko gën a xiif fuuf waaw man dama ko gën a xiif. bu fàtte ne ci journée classe ngay bëri tey jii Makan Mbengue woo leen mën nañoo xaar ba mu woo loolu. waaw loolu maa ci wax comprends nga quoi sa fils gis nga kii nii waaw moom jàmbaar la quoi comprends nga kii jàmbaar la quoi comprends nga man du ma dem si n'importe kii échange dégg fu ma xam ne ñun ay doomu taamul lañ comprends nga moom mu jugee Bawol bàyyi lépp xam nga dëkk bi yaatu na mu bàyyi lépp ñëw Dakar comprends nga waaw ba pare di jaayante nag quoi ngir drapeau Médina ak drapeau Bawol drapeau Dakar sax laay wax waaw kon li ci mën a am xam nga leen rek laay wax quoi na si gars yi génn jàpp waaw comme ñi nga xamante ne ñoo juddoo fii kii dafay yor ay drapeau te ñun daa am ay manquant yoo xam ne xam nga dafay jugee am ay défaites yu bëri waaw dañuy woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci Médina Fass Colobane Gueule Tapée Grand Dakar HLM Benn Tali Biscuiterie ñëpp ñu ngi leen di woo ñëw jàpp ci plateau comprends nga waaw di wax nag suñu maire yi quoi waaw ñun tamit sonn nañ quoi barki Seydina Muhammad lu mat 1 an ak lu teg a ngi nii mbër a ngi bëree barki alxuraanu karim yëkkati ñu 100 000 may ko Bamba Fall suñu papa la comprends nga na si jàpp nag quoi waaw bu dee ñaari bala sax ñu may ko booy bii nii waaw ndax ku bëri 8 combats 8 victoire yombul waaw kooku du yoon ñu koy waaw di ko xam nga sàgganee wala dara si làmb la bokk am na mbër yoo xam ne dëkk nañ ci maintenant bi juddoo fi màggee wuñ fa amuñu 8 combats 8 victoire kon kii dañ ko war a jàppale quoi waaw na jàmbaar yëpp génn ñëw jàppale ko képp koo xam ne dara du taawoon mi ngi daw sa yaram waaw génneel nga jàppale kii ndax waaw moom mooy ñun ñooy moom waaw noonu la demee. waaw comme li ma la wax rek xam nga kii tamit maa ngi koy sant bu baax caat ak Serigne Touba kii Baye Fall la moom lan rek laa koy ñaanal moom moo xam lu mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal parce que kii jàmbaar dëgg la jàmbaar laa la wax de jàmbaar dëgg parce que Serigne Touba Mbacke su ko neexoon amaana mu demee neneen mais Baye Fall la daal waaw maa ngi koy ñaanal te dama koy ñaanal sama xol laa ko tibee waaw moom lu mu bëgg suñ borom yàlla na ko defal te incha allah si kattanu yàlla ak mbaaxam lamb da koy fay barki Serigne Touba parce que nit xol la te kii dafa baax maanaam moom jàmbaar la barki alxuraan maa ngi woo ñëpp nag mbëru Médina yëpp maa leen di woo ñoom déranger du Diène Kairé bébé Diène Ibou Afia xam nga Serigne Ndiaye bàyyuma kenn di woo tamit mbëru Bawol maa leen di woo bu baax a baax a baax ki su mel ne ñoom Tafaatine Mbaye Guy gi xam nga ñëpp bàyyuma kenn barki Serigne Touba Mbacke maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax ñëw jàpp si xam nga di woo tamit sama yaay jaara maa ngi koy woo bu baax a baax borom aduna yaay jaara borom aduna borom jine yi maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo sama yaay Nogoy moom tamit aw ma fayam mooy sama yaay si làmb waaw maa ngi koy woo bu baax di woo tamit maa béy maa ngi koy woo bu baax a baax a baax maa béy bés bi sa bés la yow moom kenn du yow comme noonu rek waaw bés bi sa bés la maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax di woo Gees Ndiaye di woo tonto Aline Ndoye maa ngi koy woo bu baax borom Pire tonto Aline Ndoye maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax xam nga di woo waa mafia Tengaade bi maa leen di woo bu baax a baax a baax di ñëw di woo mafia Sar bi maa ngi woon Dakar bu baax a baax a baax xam nga di wax tamit xam nga di woo tamit ki nga xam ne mooy Ndala borom piling ratatati waaw piling ratatati kooku maanaam comme jaay diwoo te incha allah yow sax naa la laalal gàmbu kii naa si laalal si gàmm bi gàmbu 50 000 bi kooku maanaam ku mu diwoo waaw kooku mooy maa lay woo si béy bu baax a baax a baax a baax di woo Mamadou Cissé avenir maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax di woo Grand Simer maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax xam nga di woo Nino moom tamit jàpp na si Nino maa ngi koy sant bu baax a baax a baax man daal maa ngi woo yëpp képp ku mën a jàpp si sa mu ñëw jàpp si waaw. acca mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal ak beneen jaajëf